Maxon Prod. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Moussa Sogignon. Mohamed Kalima, mon forceur Al-Kalim, l'un côté de. N'est que Rouha Al-Kalim, Rouha Al-Tawhid, mon l'un côté de. Et là, tu m'as dit que tu n'as pas de l'air. C'est tellement beau. Beau dialogue, digente sunu borom ak Moussa musuma gis mok dialogue bu rafété nonu ta neexal xam nga mak mout son lu ne nga diko dekk fune fo dem ñu dakk la fune nga diko wo di son taxaf seen garab muy tak nga ne wa mom garab gele mom na la muy tak jam la way na fa jaar xam nga ni dafa bañ kumpa na fa jaar set lu nekk ci garab gay neenestu naaw ديسان كيف لما اتاها نوديا انك لا جوب بارابا رك غاي واخ ديغ ليكو وو ووكو متام ماك ني دانيي واتو دا دانيو خامول يالا بومو جيخ دونيو گاو موك ني يالا ووكو لاكو وو ووكو رك لا نيي واخ parce que lako wo bokku lak li wax ak mom nou di rek ah wa do tok ba tiag même le secrétaire bi tabarakallah lele mu tok amna ay ligne yo xamné standard la mais amna yo xamné ay ligne direct la amna yo xamni bu signalé mo xamni bi présidence la wala primature la mais amna yo xamni day xamni bi nek standard bi la Moussa liko wo standard bi la parce que bobu ligne direct bi yexé gu fa wa motam biñ ko woyé nak bu mu ñew nak ak yakam ti gi fakhlan alayk amulo ni juif yi ñu ngi xul ak yalla lolu ba legi pour wax la dañu compliquer mo tax li xew palestine dula jaxal ko xam li yalla wax ci alquran ak fi mu jaar lolu dula jaxal juif ya ngi xul ak yalla lolu ba legi lutax rek Moussa di sen yonent ñom yalla nan ko fakhla ana alayk ndax reey way fekk na dur reey wujje tax parce que Moussa la do touri nou di yakhla wa ahmad fawq al arsh lam yu'dam bi khal'in alihi jalousie le parce que Moussa fi la tok rek yalla niko do man wax ak man to summi wo sa dal mais mohammed ca kaw te descente ba dafa tek tankam genn ascenseur bi rek borom bi talal ko loxo newuko batay summil fa dal parce que luñuy summi newufa lolo tax juif yi nek mu metti len lutax muni fakhlan alek fa fek ne yalla xamne bo wërna fune te dal yi takna dalu biti yi takna dalu bir yi takna te bëgg na ñaar yeb ñoo ñu sétal len dal lu biti moy yi mo summi dal lu bir yi moy an-nafs wal jasad ko li yalla wara sol ci mom fokk mu bayyi yi mu soga wax ak mom da bam ko defé bon nopi rek nak déjà la écran géant bi commencé mo dégg baat bi nak xam nak bi mom doy standard bi ki ligne direct bi la ya Moussa mu xol mu kay nani an Allah yek bat bi ba ci bir por yi yep di yow la ilaha illa ana fa'buduni wa aqim as-salata li dhikri inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a
فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. نيكو غيس نغا سي بيسو تاي بي ديس نا بنين دينغا لولو اوكي مونيكو سي بيسو تاي بي ديس نا بنين بي داما لا واخ سما بوك بنين داما لاي لاج ان ساعات هاتيتو اكاد سخ اخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى كون نك بول تيترو بي مالا ريسوار تاي خارال بوبا موتاخ سي تيلما امبورطون لي لي نغا غيس وور فوني كليفا سانغام ريسوار نما ديكو تيترو اسكو خامغا لوفا باي باسكو كيب كوي غيس كليفو لي نغا ورا سيتار سبب موي نداخ دينا ما غيس bu pousi sa bop ndax dina ma gissat ak dina am lo baye xel motax kep kou lay recevoir ba la ngay contane di teb li nga wara jek calculer moy ndax dina ma gissat parce que digenté ba man nga fa def lutax mu gedd c'est tellement important serigne cheikh ak makoy netti li beur ki dem luna lañuy wax fekk mudima netti li ni ma Maodo Touré kuma xam la lay ndeysaan moy borom keuru yaay Sophie Sy bu sa mama Abdou Aziz Sy muni kuma xam la muni bi kel keur gi réconcilié te sama papa Abdou ñaan ma jataay ma toog ak mom mo Abdou Aziz wo Serigne Mbaye wo Maodo Sy wo Maodo Touré wax ak man li muy wax ak man ba nopi gestu len ni len nek keur go gis te yam borom te keur gi cheikhay borom nirene lima beug legui comme def nañu réconciliation keur gi wéru dé na ngeen dem ci mom mo orienté len ci cheikh néna ñoom itam ñu ni ma waw ci noko beugé mané len limay gënal moy balé ma len recevoir na ngeen dajé yeen xalaat ba wax man nu ngeen gisé bu ngeen ñëwé la ngeen may indi luma leen ci mëna dolé lu rafet ma dolé leen ko seen cheikh may netal de abadul abidin duma ko fénal muni waye bañu défé rencontre bu jëk bo ñu ñew mo wax ak ñom bañu fa joggé néna Maodo Touré moni cheikh dotu ñu recevoir moni kuma xam la néna kam ko wax ni ko lutax nga ni cheikh dotu len recevoir mun ko nitu principe la té ñun li ñu doon def dara du ci principe parce que façon bañ fa diké cheikh xamul loolu mo ni ndax netali nañ ko niko ñun suñu rencontre bañ koy def dañuy yonné gentina jëndé ay gâteau té koor gu dey ni la fa aju ñu war ko waxtaan ku ko wara wax di jëndé ay gentina xamoo lu xew Maodo Touré wax mbokk man ak niko cheikh dotu ñu recevoir da nitu principe la waxin la motax na kou lay recevoir rek
jëmmi neexaayu togaay bi amul solo. Da ngay fexé ba boko soxlaaté jot ci mom. Lolo sax nak sunu borom wax Moussa ni ko bisu tay bi amul solo, benen bes ba mo am solo. Pharmacie Al-Maktoum li kulli da'in dawa jangoro bu ne amna safara tax Pharmacie Al-Maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi yow mi amé ndoxu city sayram di tang sa kawar di rose say tank di xar gawal jokko Pharmacie Al-Maktoum hémorroïde nga amé interne wala externe sa biir di joy nan xur djugal ci sa bop gaaw ba ci ulcère ak estomac mauvaise haleine manam gimine gu am xet ba ci faiblesse sexuelle manam gior gu new katan yow mi amé diabète bul ko wajj gawol djoko ak Pharmacie Al-Maktoum ba nek ci grand yo fu ngeen meune nek ci bir rew mi ak bi ci rew ciat mo la sonal ubbe ko nga bëgg ba ci bayre istikhara gawol djoko ak Pharmacie Al-Maktoum 77 417 70 78 Pharmacie Al-Maktoum ñew ngir safara jangoro askan wi bu ngeen djokowé ak Pharmacie Al-Maktoum xétu jangoro bu ngeen mëna am ba ci listixara bay rek ubbe ko génné ciat ci sa yara woti len gaw ci 77 417 70 78 Pharmacie Al-Maktoum Nourou Nalan.